18 Safar, le grand magal de Touba. jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokku Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kaddu gi maa ngi nii mboolem ñeenti xaaj yi dégg sunu kaddu góor ak jigéen mag ak ndaw foo ci nit nekk ñi ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay xam ngeen ni tey ñi ngi fii ci Touba Mbacké ci dëkk bu tedd bii nga xam ni fi ñu toll moom mooy sel bi yoonu mboolem mbokki taalibe yi ñi ngi bàyyi ko ci ay gox yi fasantikoo di jawal si ci dëkk bu tedd bii di Touba image yi ci sama ginnaaw rek bu ngeen ko gisee moom mooy tegtali ni mbokki taalibe yi kat ñi ngi wàcc bis bu tedd boobu nga xam ni mooy bisub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram te tas ci barkeem waaye ñi ngi ñaanal bu baax a baax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul gi xam ngeen ni nag tey li sabab ñu taxaw yëkkati kaddu ay jàngat yu gàtt la jëm ci kaddu ki nga xam ni moom mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir di jëm joo xam ni maa ngi sàkku ci mboolem mbokk taalibe yi rek ñu ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te wéral ko xam ngeen ni keroog dimanche barki démb yëkkati na ay kaddu yoo xam ni ay kaddu yu mat a bàyyi xel la waaye ay kaddu yu am solo la yoo xam ni booba tey mbokk taalibe yi ñu ngi koy dégloo ko dégluwaat ndax njëriñ lu mu làmbool mu yëkkati kaddu yu am solo nag waaye nag ñu jikk ci ay quelques points rek yoo xam dañ koy fàttali suñu bopp waaye di ko fàttaliwaat mbokki taalibe yi mooy ay kaddu yoo xam ni xam ngeen ni bokk na ci saret yi ci dëkk bi xam ngeen ni jot na ko tudd mu point bu am solo waaye tamit ndox mi ak taxawaayu état bi fii ak màggal jot na ko tudd waaye tamit jumaa ji ak worma gin war a wormaal jumaa ji ci dugg bee génn bi ak nataal yi nga xam ne ñu bare bari jàpp na ni bu duggee ci jumaay Touba rek photo moo leen fa war a yóbbu loolee tudd na ko waaye tamit salle de sport yi nga xam ne mi ngi ci Touba xam ngeen ni tamit jot naa wax ci commerçant yi nga xam ne xam ngeen ni fan yi soble si ñu sant si laagloo ak mbay fan yi ñoom ñëpp a dar seen bopp ndax saako soble bu ne dem na ba àgg 40 000 sax wala 50 000 ci yokku loolee sëñ bi ak yërmandeem jot na ci yëkkati ay kaddu moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir loolee nag doon kaddu yoo xam ni koor bu mu ci mën di doon rek boo dégloo li mu wax ci yow da nga xam ni lu mat a bàyyi xel la ndaxte dëkk bi day ko yërmande dëkk bi day dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ba tax na képp ku fiy def rek wala nga fiy jëf wala nga fiy business wala nga doon commerçant ak loo mën a doon rek bëgg la nga yëngu barkeel fexeel ba rek tege ci yoon bi nga xam ne rek moom mooy yoonu siraatul mustaqima kon daal lii bokkoon na ci li tax ñu sabab taxaw fii tey fàttaliwaat kàddu yooyu mbokk taalibe yi waaye fàttaliwaat ko suñu bopp 18 Safar, le grand magal de Touba. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ma ko jot a jukkee sànq rek ci ay tomb noonu laa koy faram-fàccee mu jëm ci kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir yi muy kàddu yu am solo yoo xam ni kàddu yu mat a bàyyi xel la ba tax tey jii ñu ne woon kat daañu ci def njàngat ànd ak nag Khelcom production nekk fii ci 28 rek ci wetu jumaay Touba ji sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir nag ni mu ko tuddee rek ñëpp dégg nañ ko leeral yi moom jaakaar na jàpp naa ni leeral yi moom jàpp naa ni mënut a leeralaat ndaxte dafa leer naññ waaye li wérte wóor mooy ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttaliwaat mbokki taalibe yi loolu rek moo sabab tey ñu taxaw yëkkati micro ngir gën koo faram-fàcce ngir gën koo fàttali suñu bopp fàttaliwaat ko mbokki taalibe yi dégg ngeen sëmgal suñu ko tuddee jëm ci saret yi ku ne xam ne ne fii ci dëkk bi foo tourné rek da ngay gis tout tànk goo xam ne ci jàng la toll waaye ay waajuram dañ koy bàyyi mu nekk ci saret yi di dox benn façon doxin boo xam ne rek du dëppoog nag war may dëkk bi ndaxte dëkk bi li ñu ci xam mooy gone moom bu tollee ci jàng rek nañ ko yóbbu mu dem jàngi mooy tax kat ëllëg mu mën a dundal réewam waaye ëllëg tamit mu mën a xam tim goon mën a gëm boppam mën a am lu muy jombale boppam mën a xam ni kat ñaari góor ñoo ko jur mu jur ñetteel leen waaye tamit xam ngeen ni sëñ Bass yemul foofu wax na ci li nga xam ne moom mooy jumaay Touba ji ak war ma ji mu war a làmbool surtout ci mbokki taalibe yi dugg beeg génn bi dem na sax ba tudd muxadamatul xidma ak jafe-jafe yi ñu ci jànkoonteen ci mbokki taalibe yi kon nag jàpp naa ni loolu mbokki taalibe yi ci boppam ñoom ñoo war a taxaw nag xam ne lii du bëgg-bëggu sëriñ bi te du doon lu gën ci ñoom ndax sëñ Bass sax dem na ba ni nit ki li koy defar wala nit ki fa nga xam ne fara njëriñam nekk foofee kat da ko war a fonk bu baax a baax a baax kon daal sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir Mbacké kàddu mi am na solo trop trop ci salle de sport yëpp xam ngeen ni jot na koo tudd jigéen ñi ak góor ñi jaxasoo nee na sax waxoon na ko daaw waaye nag ba tey mi ngi koy fàttaliwaat rek ku ne xam na ne nag góor ak jigéen moom waru ñoo jaxasoo fenn ci ay barab yu mel ni ay saal ak yooyu dama naan nituk Touba moo xam ci lu mën di yëngu rek war naa am lu ko wuutale nit ku nekk faneen ci comportement ci doxalin loolee moom la sëñ bi tudd rek waaye tamit xam ngeen ni commerçant yi tamit sëñ bi jot na leen a tudd nag fàttaliwaat leen seen bopp ak ñoom ñooy ñan nag ak dëkk bi ku fi nekk ban comportement nga war a comporté woo ak ci loo mën di yëngu nag waaye xam ngeen ni dëkk bi day ko yërmaane ba tax ne sëñ bi ñeewante gu mu am ci mbokk taalibe yi moom moo tax saa bu yëkkatee kàddu rek tudd tomb bi
bala moo daaneel tudd ba ca des bala moo daaneel tudd ba ca des même bi muy daaneel sax dégg nga mu ni xam naa du ñàkk sax moom loo xam ni suñu xel dana ci fattu waaye suñu yéene moo nekkoon rek dëkk bi ni ko borom dëkk bi sance rek ak yéene ji mu ci amoon ak bëgg gi mu ci bëgg rek bëgg googu jamono ju nekk rek ñu ci teg suñu bët waaye jamono ju nekk tamit ñu cay nekk kon daal bokk na ci kàddu yi sëñ ba yëkkati woon muy juróomi poñ yi nga xam ni jot naa ko jukki du juróomi poñ yi sax waaye nag juróomi ponk yi rek lañ ci jukki ngir fas yéene ko wasaare fàttali ko mbokk taalibe yi fàttaliwaat ko suñu bopp Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir daal yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ci barkeb Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci barkeb Serigne Touba Khadim Rassoul Talla Diakhaté Khelcom fii ci Touba Mbacké ak Khelcom production mbokk yi jaa ngeen jëf 18 Safar, le grand magal de Touba.